Jamoji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jamoji info point net. ñu ñëw ci wàllu coalition bi nga xamante ni rek Yewwi Askan Wi mu mel ni gis nga coalition bu mag a mag judd war na ci réew mi mbir moomu noo ko gisee jamono ji nga xamante ni ñu ngi ko taxawal rek fa seen rek nag ñoom it seen gis-gis daal mooy taxaw local yi moom xaw ko war koo nangu. waaw parce que coalition bi de man d'accord naa ci bu dee dañ ko def te dëgg rek tax naxante amu ci te dëgg rek tax. waaw maanaam loo bëgg a wax foofu. waaw maanaam mën nañ ko def pour naxante di yow loolu nga gis am na si da ngay dégg ñu ne coalition taxaw na ñu xëyaat sa bu ñu ne diw génne ginnaaw sa bu ñu ne diwaat génne coalition ba tas depuis élection député yéeli lañ ñëwoon dañuy def coalition. mais bii moom déglu ma rek ñu ne dañuy jiital Ablaye Wade ñii ne Ablaye Wade di jiitu ñu jékki-jékki ñu ne Idrissa Seck génn ànd naa Khalifa Sall. waaw ñeneen ñi tas ku nekk jaar beneen yoon looloo tasoon coalition bi mais tey jii bu fekkee coalition bi dañ ko def pour jàmmaarloog état bi fi ne. lu war a mën a nekk la mais nañ ko lal ci dëgg rek kenn bañ a nax sa morom. ku ci nekk ñëw teg say stratégie ñu xool li ñu gëm ñu bokk xalaat bokk ndey bokk bàyyi pour mën a jàmmaarloog état bi fi ne. d'accord mais bu fekkee dañoo bëgg ne dañ fi jël état boobu bëgg a tasaaroo pour ñu xeex ko du yow. d'accord mais coalition bi lu war a mën a am la parce que dina leen gën a dooleel dina leen gën a jëmal ci seen xeex bu ñuy xeex pour bu ko defee ñu mën a gagner local yi nga xamante ni beneen élection bu ñëwee waa ñu xam ne ñii saa waay Sénégal yi pare nañ ci ñoom mais bu fekkee dañoo bëgg a tasaaroo pour ñu gagner ko du yomb te et puis ñu bañ a naxante ndax politiciens yi loolu seen problème toujours li ñuy wax ak li nekk ñoom ça fait deux day gis ko xam muy wax a ba ne xaw nga ne waajaa ngi ni suba mu xëy transhumé demaat fële kam doon xas lay dem di àndal ji donc tamit ñoom kenn comprendre nu leen quoi. ñoom de ñoom tuddee nañ ko Yewwi Askan Wi xanaa loolu moom war naa dal xel Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi daal. waaye bu ñu leen yeewee nag ñu bañ leen a yeew. mais bu ñu leen yeewee est-ce que duñu leen sàmm nag duñu leen yeewee bàyyi leen ñuy tas. waaw non ñu sàmm ñu parce que bu fekkee ñoom dañuy Yewwi Askan Wi. waaw coalition boobu man d'accord naa ci nañ ko def te muy dëggalal ko rek kenn bañ a nax sa morom. ñu ànd ko ci fulla ak fayda takku dekk benn say parce que ajamaa tarama mbooloo moom mooy doole bu ngeen booloo yàlla mën naa def yërmande ci biir li ngeen xeex ngeen mais bu ñu ko defee nii dem ba ci biir nga dégg ñu corrompre kenn ci suuf wala ñu xëcc kenn jënd kenn ci suuf mu gaaw génn xaste coalition bi liyee ko tas parce que coalition bi looloo ko tas parce que état bi tamit du toog di leen seetaan ñuy bàyyi noonu su xamee ne lii lu dëgër la dina xool ñu ci gën a nooy bopp moo jënd leen ci suuf ma ne Yewwi Askan Wi dañu décidé de waaw baax na yàlla na leen yàlla defal jàmm tabarkal jërëjëf muy lu am solo ñu daanele ko rek ki dund bu cher bi moom la ñuy tëjee ndax mënuñoo toog te wax ñu ko gis nga askan wi fi mu nekk nii ñu ngi jooy perte de famille yu bëree bëri moo xam diwlin bi moo xam suukar si extra yow naka nga dundee mbir mi ak jamono gi fi ñu toll nii ci jamonoy pandémique bi waaye tamit ak dundin bu cher bi yow noo jàngate li ni mel ak yow moom lan mooy ci sa kàddu dal waaw li ma ci sama kàddu mooy ni ko ñëpp di dundee rek ndax borom kër laa ko ñëpp dama yor soxna yor ay doom di joxe dépense comme ñëpp comme ni ko ñëpp yëgee loolu laa ko yëgee parce que ñoom nag suñ demee ba suñ président bi moom li mu xam mooy ay tëj ak tijjeeg yow mënoo jàpp dëkk bi nga tëj ko ay 3 mois ñëwaat ñu waxaat nga ne waat couvre-feu 2 maanaam man daal man xàmmeetuma Macky Sall daal parce que mënu ma xàmmeetoo ko maanaam mais yow gars yi yóbbu nañu ko vaar xoolal émission bi mu defoon ak Pape Alé Niang 2S gars yaa ngi koy tegal lam doon wax yëpp tey moom la nekk di def parce que yow mënoo jóge ci pandémie nga tëj dëkk bi pendant 3 mois 1 an ngi nii ferme yoo xam sénégalais ci ay jafe-jafe lañ nekk amatoo leen looy def ngay yokk dund bi doo wàññi dund bi xaar Macky Sall mu jox leen xaalis pour ñuy dund mais na woyofal affaire yi ku nekk dem xosul sa bopp loolu la yàlla jox nga jël foofu la ñuy xaar état mais moom bu ñu ko gisee yëpp li ko sonal mooy xeexu politique toujours ci galante jàpp naa kii tëj naa kii ci looloo ko sonal mais Macky Sall bu concentré woon ci liggéey rek mën na fi liggéey loo xam 2024 Sénégalais dañ ñaan ko toogal. mais mu ngi liggéey nag de mu ngi def ay jéego. déggoo li ma la wax xam nga alxuraan ne innal hasanaati yuzhibna sayyi'aati. waaw maanaam. dee leen jëf lu rafet. ndax dina nëbb. seen ay jëf yu ñaaw. dëgg la yaa ngi dégg. loolu suñu borom wax. dee leen jëf lu rafet ndax dina nëbb seen ay jëf yu ñaaw. mais moom nag day jëf lu rafet. ba ñëpp ne gongo. mu xëy def loo xamante ni ñëpp dañuy fàtte lam doon def. waaw léegi moom lan laay wax léegi. baal ma ñëw. waaw baal ma ñëw parce que wax boo ko waxee. waaw foog nga toj ko. ba mu toju pour nit ñi mën a comprendre li nga bëgg a wax. tey jii bu mu defaree pont Sénégal émergent bi. waaw di ko inauguré. lu mu fa njëkk a wax ay gaynde guy nelaw kenn du ko yee. yow inauguré pont lu fa gaynde maanaam ba muy immigré pont bi nga ne. waaw toujours nga gis ay nappaate ay xoxaat ni muy def Sénégal ay di li jéem a xoppaate yooyu ay gaynde guy nelaw kenn du ko yee gaynde guy nelaw lu muy wut su immigré pont. nañu wax di dëgg affaire Sonko bii barki Demba Ndiaye gis nga bi mu génnee discours am xale yi déglu naa leen te dégg naa leen dinaa taxaw ci seen ay soxla ak nangam sàngam ba gaa yëpp xel yi xaw a dalandi gaa yi xaw a bàyyi quoi xaw a féex gis nga bi mu demaatee fële ci centre Diamniadio lu mu fa waxati
li fi xewoon dootu fi xewaat nga gisaan ñu ñëwaat ne day tëkkuwaatee barki Demba Ndiaye defal na fi Fuuta waaw nekk si ginnaaw ordinateur kat dinañ ci jóg nga xam toujours moom discours am mooy day tëkku sénégalais yi ba moom li muy def lu baax nit ñi duñ ko gis toujours ci yooyu muy def la ko nit ñi di mere parce que mais gisoo ni itam njiitu réew toog dina toog ci ñam ki moment boo xam ne dina redressé waat moo war a redressé waat askanam yenn mbir yi waaw ci nan la ko war a redressé xam nga attaamuroon a naasa bil biri watan zone waxuñu nga takk nit ki maanaam xoj ko may ma ñëw rek attaamuroon a naasa bil biri watan zone an ko yaa ngi conférence nag tey waaw non conférence ma parce que dañ foog ñuy sukkandiku ci alxuraan gis nga nit waaw balaa ngay jubbante kenn la alxuraan wax ne la da ngay jub ba pare yow mënoo ñi ànd ak yow di def ay tooxi doona dara du leen ci fekk ku ànd la yow bu defee tooxi doona nga bëgg koo jàpp dugal ci kaso est-ce que loolu xel mën na koo nangu boo yar kay ci sa biir gër ga ngay commencé boo yaree say doom ba nu yaru doomu jàmbur su defee dara soo ko yaree kat dinañ ne kii kat war na yar doomu jàmbur parce que ay doomam yar na leen moo tax mu yar doomu jàmbur mais yaroo say doom bëgg a yar doomu jàmbur loolu mënta nekk dañu waxante dëgg gis nga am réew boo koy defar da ngay yemale ñëpp ki ànd ak yow ki àndul yow ñoo yem ci yow parce que yow yaay njiitu réew mi te njiit yombul te Macky Sall nekkul cuune ci nguur parce que gouvernement Abdoulaye occupé nañ ci poste bu nekk kon tey jii moom nguur jaaxalu ko c'est que li ko sonal mooy xeexu politique ay defante te loolu la waroon teg ci suuf concentré wu ci liggéey ba nga xam ne ëllëg 2024 su ñëwee sénégalais yi ne ko toogaatal parce que liggéey nga fi loo xam kenn mësu ko liggéey mais boo gisee liggéeyam kenn mënu ko gis mooy toujours xeexu politique ci la nekk waaye dañ du ko ma yow tey jii ku mel si Cissé Lo mën ngaa dégg xel nangu nañu ne dàq nañ ko APR kooku laaj naa la ko di Cissé Lo tey APR bu doon jëm ñoom seen biir lañu waxante dëgg rek APR bu doon jëm Cissé Lo mooy xol bi tey jii dafa joteeg Farba Ngom booy dàqal ñaar ñëpp mais pourquoi nga làq doom dóor doom parce que gis na ne léegi Farba Ngom am na doole Fuuta xëy na bu moo ko dàqee dootuma fa am mënatuma fa gagné wala ni nañ ma te Cissé Lo comme Touba la dëkk waa Touba dañ ma contre duñ ma voté nañ waxante dëgg gis nga nit ñi am nañ xel di xalaat quoi d'accord MC ci côté boobu bi yow est-ce que gis nga yaa ngi dugg ci cadre boo xamante ni ñoom neenu nen la seen biir la fay dox it xamoo la mu fa bindoo waaw déglu ma rek da ngay xëy suba non ñu fa bindoo ñëpp xaar ma ñëw suba jàmm nga gis ñu lëngoo waat dem bul comprendre la fa nekk waaw d'accord mën na nekk waaw d'accord mën na nekk mais dama ne boo xoolee ci xel mënu ko nangu waaw yow loolu parce que tey ji ku même Moustapha Diakhaté waaw non ñi yëpp ñu wax yëpp leen dàqee mooy waa ji warut a def 3e mandat d'accord jërëjëf MC loolu lañ ko dàqee loolu lañ dàqee Moustapha Diakhaté jaajëf MC sénégalais de l'extérieur Sidiki Kaba loolu lañ ko dàqee ñaata nit lañ dàq ci loolu ku taxaw ne warut a def 3e mandat mu dàq la ku taxaw ne war na def 3e mandat mu ne la kaañ dem d'accord MC waxtu bi dem nañu jërëjëf MC ci jotaay bi am na solo lool di la santaan nag waxtu bi moo nu dab te développé nañ ci pas mal loo xamante ni ñoo ngi koy doxal macha allah lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy di nuyuwaat Sénégalais yépp di leen baalu àq te di ñaan Sénégal suñu borom def fi jàmm ji comme ni ngeen ko defee jàmm ji info di ñëwaat sama combat rek muy Barça yi di ñaan xale yi di laay war a suul yi ñu xoolaat taxawaay yi xool kii maye mi ngi fi te du fi jóge te adduna bi day jeex te alaxira du jeex kon namit nañuy sóoraale tamit ne suñu borom daf ñu fay indi it pour ñu jaamu ko ñu bàyyi ci xel bu baax te góorgóorlu liggéey ndax boo nekkee ndaw set sell tey sellal suñu borom mën na laa dimbale bien sûr waaw moytu foo mu bëri ñii moytu taxawaalu bi tey góorgóorlu waaye gaal yi moom du solution lu am solo waaw gaal yi du solution parce que gaal yi moom su fekkee ne toujours di la ñuy bëgg a tenter sens parce que boo xoolee daaw ak ren li ñu ci ñàkk ci ay jeunes yoo xamante ne jeunes amoon nañ ci yaakaar président mënoon na ciy judd député am parce que mun ni am ñoo xam ne dañoo jàng ba am seen ay diplôme taxañ diplôme yëpp ànd ak moom dugg ci gaal yi dem faatu parce que tamit réew mi looloo tax nga xam ne doxal ko du yomb li ñu ñaan daal mooy ñuy taxawaat ñun moom suñu combat ñi ngi ci mooy toujours dinañ wax ak ndaw ñi lépp luñ ci mën dinañ ko def pour sensibiliser ndaw ñi pour ñu toog ñu bàyyi Barça yi te dafa am loo xam te dama ko ci fàtte woon pour ñu jàmba saale bi waaw mooy xeex bi fu ñu dem ci lébu yi nga xam ñoo yor gaal yi ñu dimbale leen jàppale leen parce que ki nga xam dafa jënd essence am 250 000 wala 300 000 def une semaine ci géej bi mënul am ñaari kees bu gisee bu mënee daaj gaal teg ko ci géej bi day dem parce que yow imagine 100 personnes 500 000 ñaata 50 millions waaw am na solo lu mu dee bu daajee gaal ak def frais yëpp 20 millions lay fa dina am benn 30 millions bénéfice wala benn 35 millions bénéfice kon day daaj gaal yóbbu booy yi ñu dem jërëjëf MC jërëjëf ci combat bu am solo boobu xam naa ni daañu amaat ak moom sax jotaay MC Mass ci taxawaay bu am solo bi li seen jotaay noo ko jàngatee la woon di ko santaan nag vraiment ci disponibilité bi waaye itam ni mu ko waxee itam di yeewaat askan wi waaye itam di leen waat bàyyi waale xel
xel bu baax a baax ci seen taxawaay waaye itam gis ngeen ci pas mal ci point yi nga xam ne rek waxtaane nañ ko ci incha allah ni ma ko waxee rek dañ ko joxaat dig daje fii di ko nuyuwaat di ko sant bu baax ci taxawaayam tam di jàmbaar waaye tam di dóor waar waaye tam yor njaboot ni mu ko waxee loolu yëpp dafa tourné waat nekkaat ci réewam di ci xooslu kon ñu di ko sant rek suñu borom defal ko réussite kon di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm Ji Info waaye tam nag àndoon nag sunu sponsor leader di Narcos parfum déodorant Narcos la ñu àndaloon mu mel ni rek numéro téléphone baa ngi noonu rek ci 77 464 62 45 boo leen wootee rek incha allah rek gaa ñi daañu leen mën a taxaw ci en gros surtout ñoom si la ñuy livraison bu mucc ayib sax lañ leen koy defaree di nuyu Seydina Omar ci wàllu caméra beeg éclairage beeg montage soxnaa ji itam ci wàllu ñu ngi koy santaat bu baax a baax présentation seen jotaay noo ko jàngatee seen mbokk taalibe Mouhamadou Lamine Mountakha di la jox di daje benn plateau ba beneen yoon. diwaanu Sénégal ak li ko wër yéen a ko doon laaj mu ngi noonu mooy ka yàlla may kooku mooy alaaji Mouhamadou Thianaré di yëngu lépp lu jëm ca wàllum fajum cosaan ak aada waaw moo ca mën yow mi sab avenir daal di jaaxal alaaji Mouhamed Thianaré moo ma ca daal di doy lépp lu jëm ca wàllum li saxaar bayre jëm ca kër ga ñuy jaay wala sax wàllum néew kàttan ba ci jigéen ji taw a am borom kër wala xale bu góor bu taw a am soxna yow mi ñu ameel bor bañ laa fay ba ca xale bu jigéen boo xam ne mënta am doom tama nga ca néegu sëyam alaaji Mouhamadou Thianaré rek moo ma ca daal di doy gaaw leen gaaw daal di jokkoo ak moom ca 77 476 01 02 77 476 01 02 àdduna baaxoo coow waaye ku wet xam ka la mën kii moo di alaaji Mouhamadou Thianaré ka àdduna wërngal képp daal di nangu ne moom rek mooy kenn ku mën. Jàmm Ji Info .net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm Ji Info .net